problème yaa ngay démarré de 94 Walf Sénégal dellu si di leen di share mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen share nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal. ma ne ko problème yaa ngay démarré de fi mu toll nii nag am ngeen lu ngeen coow voilà yéen ñi nga xam ne nag yéen fi nekk ni yéen a man am ngeen lu ngeen coow nawet bu ubbi na voilà ñu xool ba xam nag voilà liñ fi jot a liggéey nan lay demee ak nawet bi mais xam naa ne lii door a amakus néew moom inondation yi moom commencé na moom waaw foo jaar daal mi ngi mel ni voilà mosuñoo defar mosuñoo xam nga voilà moo tax daanaka mën naa ne coow li ak wax ji jëru ko voilà jëf rek def ba nga xam ne la nga xam ne loolu lañ soxla man nag waxoon naa ko 21e siècle 2023 inondation moom war naa jeex ci Sénégal voilà léegi nag comme coow rek lañ man voilà ñu xool ba xam nawet bii di ñëw nan lay demee waaye nii mu ubbeegun moom ak li ñu gisagun dafa mel ni booy xool sax bu daaw mooy tane bu ren voilà wax moom daanaka mën naa ne taxul a jëf waaw jëf rek waaw occidentaux yi bala ñuy egg ci occidentaux yi sax réewu Maroc bii rek ak Côte d'Ivoire bii rek bu la fa ay taw fekkee mën naa taw semaine yaakaar naa ne mën naa taw semaine saa su tawee sa doo gis fenn fu ak dox taa fenn voilà parce que ñoom dañoo programmer loolu avant ñuy sànc maanaam bu ñu lotissé ba noppi dañuy génne canalisation yi bu ndox ñëwee rek traversé dem waaye ñoom duñ xaar ba lotissé ba pare du door a def ay canalisation ñoom canalisation yi lañuy njëkk a génne bu ko defee ñu door a teg borne yi voilà bu defee ñu teg fa ay gratte-ciel nga xam bu tawoon 100 ans du tax mu indone voilà boo demee Côte d'Ivoire tamit noonu day taw ba bi nga yaakaar ni waaye boo génnee doo am foo jaar boo génnee doo gis genn dox doo gis fa ak dox taa mais loolu lañ wax mais coow rek voilà yal nañu yàlla dimbali voilà avancement ak développement du noonu de siyaar nañ leen 94 Walf Sénégal yi leen indil